alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. mbokk yi ci yàlla donc ba léegi ci weeru koor gu tedd gi di ñaan borom bi subhaanahu wa taala yal na yàlla nangul ñu ñun ñëpp jéggal ñu suñuy bàkkaar daal di ñuy may ñu mën a woor ay koor ak i koor yi nekk ci kanam te nangul ñu lépp ñi feebar ñëpp yal na yàlla may leen tan may leen wér gu yaram ñi gaañu ñëpp yal na borom bi subhaanahu wa taala jéggal leen yal na yàlla jéggal ñu ñun ñëpp may ñu mujj bu rafet. mbokk yi xam ngeen ni weeru koor am na solo waay boo xamante ni nitu yàlla yi ñoom waxuma la weeru koor sax waaye dañoo bëggoon di woor souvent ndax koor woor dafa baax ci yaramu nit waaye dafa baax ci ruuxu nit waaye dafa baax mooy ci dundu nit. moom moo tax nitu yàlla yi boo jàngee seen siira boo delloo ci téere yu mel ni mooy siyar alam an nubala macha allah bu imam muarrix ahlu sunna wal jamaa imam addahabi rahimahullah wala yeneen sax lu mel ni ki xilya ak yeneen dañ ci gis ñu ciy wax mbir yu yéeme sax ci nit yàlla ñoom nuñ daan dundee ak koor. moo tax thabit al bunani macha allah radiallahu anhu wa rahimahullah da doon wax ju am solo. Suleymaan ibnul Mughira mooy nettali nee na mës naa ko dégg muy wax nee na nit ki du nekk jaamu yàlla dëgg lu dul que ni ñaar yi dañoo nekk ci moom mooy mu daal di saxoo mooy assala wa sawm mooy di julli ak di woor. donc ñaar yi dañ koy saxoo moom moo tax Abu Bakr an-Naysaburi mu nekk nit yàlla macha allah bu ñu ràññee da doon wax naan mu ne moom ci boppam mooy nettali nee na kuntu moon nekkoon na ci wetu ki nga xamante ne moom mooy Ibrahim ibnu Hani ba muy gaañu nee na Ibrahim ibnu Hani avant muy gaañu man maa nekkoon ak moom nee na ndeysaan demoon te Ibrahim ibnu Hani dafa mooy mage la woon dafa magoon bi maanaa ci at ba dañ ko doon wax naan bul woor ndax kat léegi jëm nga mag sonn nga mu ne leen déedéet benn bés mu woor ñu ne ko mais yow lii du wooru farata sax te yaa ngi ciy sonn mu ne dama ciy sonn ndax bés penc man ma mën a noppalu mu ne li mithli hada fal yaamalil aamiluun li mel nii nee na la jëfkat ñi bëgg lu baax moom la ñuy jëfee ba mu ko ndeysaan mu woor ba muy wax aaya boobu ak ba borom bi subhaanahu wa taala di jël ruuxam daanaka benn la mu daal di gaañu fekk dafa woor daal di gaañu fekk mu ngi jàng benn aaya boo xamante ni mu ngi ci alquran allahu akbar. moom moo tax soo gisee nit yàlla dañoo joxoon importance lool moom mooy woor mu nekk loo xamante ni dafa nekkoon ci seen yaram nekkoon ci seen deret nekkoon ci seen dund. moo tax Ahnaf ibnu Qays dañ ko doon wax naan kaan ndeysaan moom it dañ ko ne bul woor ndax kat yow it léegi jëm nga mag mu ne leen mukk mu ne dama koy préparer ndax voyage boo xamante ni mooy voyage bu gudd bi mooy bés penc na moo tax Ali ibnul Jaad dañuy nettali ñu ne lu mot 60 ans juróom benn fukki at mu ngi koy woor benn bés day woor tey dog suba woor ginnaaw suba ginnaawaat suba mu daal di koy dog c'est-à-dire 1 jour sur 2 ndax lan mooy xamoon importance bi nekk ci nga xamante ne moom mooy woor. moo tax Abdullah ibnu Ahmad ibnu Hanbal day nettali mu ne papaam muy Ahmad ibnu Hanbal radiallahu anhum wa rahimahullah jamian nee na papaam musul dañ di woor mooy lundi ak jeudi ak ayyaamul biid donc ñetti mooy lundi jeudi ak ayyaamul biid te loolu mooy en dehors farata yi en dehors li nga xam moom mooy koor mooy farata mooy weeru koor. kon nañu góorgóorlu ci woor di bëri loolu lu ñuy woor waaye di jaamu borom santaala di ko ñaan mooy di bëri lool mooy comme niñ ko waxee woon Thabit ibnu al Bunani lu mu waxoon mooy que ni koor ak julli mooy julli guddi surtout waaye woor da nga xam mooy bëccëg bi. moo tax nit ñi yàlla da nga leen daan gis ñu leen doon woowee as-sawwaamuun al-qawwaamuun mooy ñi daan woor bëccëg bi waaye guddi si di julli. yàlla na yàlla nangul ñu boole ñu ci ñooñ nga xamante ni dañoo bëgg koor waaye def ko te yàlla rek tax yàlla jégal ñu suñu bàkkaar sàmm ñu àdduna ak alaxira yàlla na yàlla dugal ñu ñun ñëpp aljanna yàlla na yàlla kontaan ci ñun wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.